sëñ d'accord sëñ Bassirou Ka ñu ngi lay ziar yaa ngi si micro Kër Massar point info tey nga ñëwoon fii si consultation citoyenne à l'occasion de la départementalisation Kër Massar yéen waa Tivaouane Peulh ñu yàgg leen dégg si média yi ngeen bëgg intégrer lii nga xam te mooy département Kër Massar bi mën nañu xam la moo waral bëgg-bëgg boobu noonu. waaw maa ngi nuyu ñuy seetaan waa Kër Massar point info liggéey bu am solo ngeen di def comme niñ koy waxee lii ni ñu ñëw fii suñu njëriñ la ñun ñëpp ndax man su ma fii ñëw sax mbégte lay ñëwee ndax man président Macky Sall lay jàppale ma koy soutenir mu toogoon fi wax dinaa def Massar département mu dem ba tey ànd ko honorable député Moustapha Mbeng kon loolu day am solo te ñun lu tax ñu gis ci suñu bopp ñun ak waa Kër Massar ak waa Tivaouane Peulh ay mbokk lañu ndax ñoo bokk koom-koom li ñu consommé ndoo ñun ñoo ko bokk tool yi ñoo bokk ay tool ñoo bokk ay dëkkuwaay ñoo bokk lépp kon soo xoolee Tivaouane Peulh ak Kër Massar dafa dem ba duggalante kon it léegi ñu jël Tivaouane Peulh def mu bokk ci département bu Kër Massar avantage la ci waa Tivaouane Peulh ndax dina leen gën a yombal yu dara lu bëree bëri te dina yokkaat tamit seen koom-koom loolu moo tax bu ñu ñëwee gis li maire initié fekk na ñun ñu gisoon ci suñu bopp ci loolu waxuñ nag suñu xalaat moo neex ñëpp waaye ñun ci suñu gis-gis gis nañ ne ñëw ànd ak département bu Kër Massar président Macky Sall dimbali ñu defal ñu département bu Kër Massar boole ci Tivaouane Peulh ndax ñun dañuy mayaat beneen liberté boo xam ne dañuy gën a taxawaat pour gis nes bi gën a ci xam-xam ak yeneen xeet xamante Kër Massar dafa gën a jege ville bi te ëpp na ay kii yu nga xamante ne commune bu yaatu la kon bu àndee ak Tivaouane Peulh day nekk liggéey bu am solo daal. def léegi lan nga xamante ne waa population Tivaouane Peulh par nañ pour ànd ak waa Kër Massar xeex mbir moom noonu pour que Tivaouane Peulh bokk si département Kër Massar. waaw xam nga xol yëpp bokkul lu bëgg-bëgg xel yëpp tamit bokkuñ li ñuy jàpp waaye man ci li ma jàpp loolu li ma la wax la mooy bëgg naa Tivaouane Peulh président Macky Sall mu dimbali ñu defal ñu ko ñu bokk ci département bu Kër Massar loolu su ma ko waxee soo jëloo sa micro dugg biir Tivaouane Peulh lu ëpp dinañ lu tontu comme li ma wax ndax xam nañ yàgg nañ ak fu ñu bokk ci département Tëngéej yàgg nañ foofu mais ba léegi fi ñu nekkoo rek lañ nekk avancé wuñu nit nag ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee kon suñu président defalee loolu dañ ciy gis suñu bopp.